رضيت عن المولى تعالى الذي ربى وادي وأغناني وأكرمني ربا رضيت عن المولى تعالى الذي ربى وادي وأغناني وأكرمني ربا بي قد بنيت اليوم عبد اللومي di ziar ñëpp di am contentement ak mbégte dalal ki nga xam ne moo di Thiaw Bichri bismillah sëñ bi. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki talibé yi di baaxoo de seetaan Majalis TV tey ñu ñëwaat nag ci journée xasida bi nga xam ne dañ ci am ndigal ci sëriñ bi ren mu yemook juróom-ñaareelu édition ñu di ko taxawal fii ci Touba Refane bésu xasida bi nag nekk lu am solo ci tund Touba Refane ndax bés la boo xam ne dañ fiy woote jàng alxuraan ak xasida ak ay def ay salaatu ala nabi lépp ngir jégleel ko dëkk bi waaye fosaale ci tam woy dawle yi nga xam ne ñoo jiito kon journée xasida Touba Refane saa bu amee fépp waaye nekk ci Touba Refane war na faa bàyyee ko ñëw taaral bés bi ànd ko ak waa kuréelu bés xasida ci njiital Serigne Elimane Diouf ñu ko ñaanal gudd fan ak wér ak waa ahlu kuréelu xasida bi yëpp ak waa diaspora bi yëpp bu ngeen gisee sunu mbokki taalibe yi ñu langaat ku ci mel Serigne Tidiane Diop ak Serigne Mouhamadou Ndour ñëw fekke bés bi te li dafay bokk ci liy defar bés bi ndax gis nañu seen taxawaay ci bitim réew journée xasida yu am solo yi ngeen di def kon bés bi bu jotee ngeen teew ko ànd ak ñun dañu leen di sant di leen gërëm bu baax a baax waaye aussi jàppaat ci liggéey bi ànd ak xalaat yi yëpp kon waa Majalis TV ñu ngi leen di gërëm di leen remercier bu baax a baax. jërëjëf kàddu yi am na solo bu baax a baax. laaj ko ban yëg-yëg la am tey teewaayam ci bésu xasida Touba Refane. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki Majalis TV ñu ngi leen di ziare bu baax a baax di leen ñaanal bu baax a baax seen liggéey bi yàlla yokk ko te def mu jëm ci kanam mboolem site internet yi nekk ci dëkk bi ak télé yëpp saa borom def seen liggéey bi yaatu ba ci loolu ci barke Cheikhul Khadim waaw ginnaaw loolu xam naa suñu yëg ci suñu li ñu yëg ci bés bi daal moom wax dëgg yàlla suñu teewaay moom dañoo dëkk ci dëkk bi bokk ci xale yi nga xamante ne ni wax dëgg yàlla dañuy yëngu ci xasida yi doon it ay murit doon ay taalibe yoo xamante ne nii dañoo fas yéene liggéeyal Sëriñ Tuubaa fu ñu mën nekk moo tax bu amee comme bési xasida moom wax dëgg yàlla dañu koy dund fale lu yaatu su yàlla dogalee ñu koy amal fii ci suñu réew ci suñu dëkk muy Touba Refane muy bi édition bi nekk juróom-ñaareelu édition bi xëy na nag yooyu yëpp fale la ñu doon fekk waaye comme yàlla dogal na mu fekk fii ren ñi ñuy fekk daal wax dëgg yàlla xeebuñu leen ñu ngi ñaanal ñëpp yàlla defal leen jàmm ci barke Seexul Xadim jërëjëf waaye ñu ngi taxaw ak Serigne Modou Faye Baye Fallou Serigne Massamba ñu xàmmee teewaayam lool ci journée xasida Touba Refane kon yàlla na yàlla yokk warsëg bi yàlla na yàlla ko kon bi incha allah ñu gën di ko àndante kon dañuy laaj rek Serigne Modou Faye ban yéeg-yéeg la am tey teew ci bés bi. aouzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamu aleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi leen di feeb nuyoo di leen ndokkeel ci bés bu tedd bii xam naa nag ginnaaw bi ñu leen ndokkeelee bésub xasaay Touba Refane ñu dekk ñu micro laaj ñu sunu yëg-yëg dina neex a wax waaye dina naqar waaye rawatina seen bii ma jàkkaarloo di wax ni sunu borom yokk leen ba ngeen yëg ko waaleykum salaam wa rahmatullah waaw. ñu ngi leen di ziare di leen ñaanal jàmm ak tawfeex ñuy ànd ak yéen seen site bi nga xam ne site internet bi Majalis TV di leen ñaanal jàmm ak tawfeex te di ko sakku yéen ñu nekkoon ci bésub xasida journée Touba Refane sëñ Mori di doon dalal gan nga xam ne moo di sëñ Mori Ndour di ko ziare di ko ñaanal jàmm ak tawfeex saxaadatu daarayni sëñ Mori lan nga xam ci bésub journée xasida bi. waaw alhamdulilah rabbil alamin ñu ngi sant yàlla di julli ci Nabi sallallahu alayhi wa sallam di ndokkeel waa bés bi yëpp waaye di ndokkeel umma islami yëpp ci bés bu sell bi nga xam ne xasaay nga xam ne bés bu màgg a màgg la murid yi nga xam ne ñoo fare ci dëkk bi ñu di ko saxawal mu doon lu am solo bés bi daal defe naa ne képp kuñ ci tàllal micro pour nga wax ci da nga ci mën a wax lu yaatoo yaatu waaye li ci gën a lënk rek gën cee siiw gën cee mën a waxu mooy bés bi lu am solo la ndax li tax mooy dañ fiy jàng alquran di fi jàng ay xasaayit ci ab lim bu bëree bëri nga xam ne boo xoolee côté bële mboole seen imam yeeg ustaad yeeg ñëpp ñu nga foofa ñooñu mën nañ ne ñooy fare ci alquran bi xasaayit it ñi koy durus ñu ngi ne waaye ñi koy yëkkati it ñu ngi ci kon bés bi macha allah
solo si foo ko takk rek ëpp na ko kon xam naa dañuy taxawlu foofu macha allah jërëjëf. jërëjëf Serigne Mori kaddu yi am na solo trop. رجيت عن المولى تعالى الذي ربى وادي وأغناني وأكرمني ربا